bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tey jii di ajjuma tolloo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru zul qaada dëppoo ak fukki fan ak juróom-benn ci weeru mai 2024 daaira muxaddamatul xidma ni ngeen ko gisee moo doon jébbale ab liggéeyam bu jëm ci jumaay Tuubaa ji di barkeeloom boo xam ne daf koy jébbal Cheikh Mouhamadul Mountakha ci jumaay Tuubaa ji ni ngeen ko gisee nag sëriñ Afiya Buso jébbale na ko ci kanamu sëriñ bi mu jullisee ajjuma tey jii ci jumaa ji wax na sëriñ bi ne ko lii day addiya la joo xam ne waa daaira Muxaddamatul Xidma ñoo ko doon dajale ngir barkeeloo ko ci liggéey bi ngay liggéeyal sëriñ Tuubaa ci jumaa ji ñu amoon yéene yi nag seeni ñaq dem ci ñu doon ko dajale ngir barkeeloo ko ci liggéey bi sëriñ bi itam tontu ko ne ko yéen de seeni taxawaay rek doy na sëkk séentuwuñu woon sax lii ci yéen ndax seeni taxawaay doy na sëkk ab liggéey xanaa lu baax daf dul doy te rek moo tax waaye wax dëgg yàlla li ngeen nekkee ak li ngeen di taxawu rek doy na sëkk te seet na suñu xol sëkk ñi ngi leen di sant sëriñ bi bu baax a baax a baax di leen santal sëriñ bi tey sant yàlla ci seenu doxin ak seenu melo ak seen jëfin loolu doon kàddu yu rëy ñu teg ci ñi ne ko lii nag boo gisee moo demee nii xëy na ñi ëpp ci bokk yi dañoo joxe seen i addiya ci seen i kër yi sëriñ ak seen i kër yi waayjur ba noppi loolu moo tax moo demee nii ak it ñu taamoon joxe da ko ci barab bii ngir fasal la ci sunu borom may la fan wu gudd ak wér-gu-yaram ba nga àggale liggéey bi na nga ko bëggee sëriñ bi bëgg ci lool sant lool ne ci taamu gi ñu ko taamu joxe fii ak lañ ko jox sëriñ Afe it ne ko ginnaaw ñun fii la ñuy liggéeyee sëriñ bi yaakaar nañ ne am nañ sañ liñ fiy def ñu joxe la ko fii ngir mu doon barab bi doon sunu seede. nga xam ne gannaaw ñoom ñu fexe ñu liggéey ci barab bi kon ñu waa di yëngu rek ñoom kon ñu fas am ko bu jot tak amin amin ñu ngi jégalu bu baax nag dañoo taamoon joxe ko fii ngir fasal la ci borom barab bi suñu borom may bàyyi la nga eggale liggéey bi ni nga ko bëggee ci baaxam ci barke Sëriñ Tuubaa xam naa nag li ëpp ci bokk yi dañoo joxe ci seeni kër joxe ci seeni kër yi sëriñ ba noppi ñu door a tàmbali la moo tax mu xaw a nit ñi ñaar ko juróom-ñett yi dañ ko barkeeloo ngir arabi Tuubaa ñuy fàttali daal ne sëriñ bi jottali na kàddu yi cantam jottali na kàddu yi ngërëmam ci képp koo xam ne ku jege la wala ku sori koo xam ne jëfam dem na ci kon nag bokki jullit yëpp bokki taalibe yi nga xam ne jot nañ cee barkeelu muy daayira yi nga xam ne ñoo aju ci daayiratu Muxaddamatul Xidma ilhamul latiful xabir Muxaddamatul Xidma bu Louga ak mboolem daayira yi nga xam ne ni xëy na lim ki dina xaw a jafe waaye ñoom ñëpp ku ci nekk barkeelu na ci ne yëg ni seen addiya jooju bis ni ki tey àgg na ci loxoy sëriñ bi sant na ci bu baax gërëm na ci bu baax mi ngi ñaanal ñëpp ñu gën koo man kon nag ñuy soññi suñu bopp di soññi bokki taalibe yëpp day xam ne wax ne lépp lu waay jëf rek moo ko moom te yoon wi lu fa waay am rek jëf moo la ko may kon nag nañu boole ñàq ak ñuqi mooy tax ëllëg tey ak ëllëg lépp lu ñu fas ci Sëriñ Tuubaa rek ñu mën ko cee am te fu ne xéewal dana fa jógee jëm si ci noonu fii ak ñi nga nangoo ñaq tey ñuqi te di ko jox Sëriñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.